mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu leen di ñaan ngeen wéy di abonné di partage vidéo yu baax ndax njëriñ li gën a mën a yaatu di ñaan tamit képp koo gis ci suñ chaîne YouTube bi loo xam ne si war nañ ko soppi wala ay njuumte ñu ngi leen di ñaan ngeen wax ñu ko ci commentaire yi. mbokk yi tey nag Ousmane Sonko génn na feneen fu yees foo xam ne si bett na Sénégalais yëpp wala bokk li ëpp ci Sénégalais yi bett na leen bokk xanaa ñu ko gën a jege ñoo ko yëgoon muy ndekete ay série de vidéo yoo xam ne si kii di président Ousmane Sonko bañ ko tëjee fële ca këram dafa doon def série de vidéo parce que li ko waral nee na dafa amoon ay renseignement yu wóor ci li président Macky Sall la lépp muy fas yéene koo sànq fas yéene koo nëbbu jant bi. président Ousmane Sonko nag série de vidéo yooyu moom la commencé vidéo bu njëkk bi nag lam ca waxaguñ ci révélation doy na sëkk ci xam ne président Macky Sall ñi tegutoon si justice bi ngir fas yéene koo atte ci yoon waaye dañ koo tegoon ngir fas yéene koo liquider. président Ousmane Sonko kàddu yi boo ko déggee da ngay am gàcce da ngay am lu rus am loo jomb torop ci réew mi di réewum Sénégal ñu di ko wooyee réewum justice wala ñu tudd ko réewum démocratie. parce que président Ousmane Sonko li mu génn ci gémmiñam ñu dégg ko dara loo xam ne si dëppoo na ci justice wala mu dëppoo ci ak démocratie mënta nekk. waaye nag ñu mas a déglu kii di président Ousmane Sonko mu waxal ko boppam ñu déglu naka la koy leeral ak naka la koy tojee. ak boo bàyyee xel sax da nga xam ne kii fi muy wax sax ma ngay bàyyiwaale xel kaddu yi génn ci biir ndax ndànk lay wax kaddu yi ñu maas déglu ko bu baax def jàngat ñu ñëpp bisimilah. loolu mooy la ñu nekkoon ñoom banañ ko mooy teguñu moroom tasuñu suñu parti terewul ñu nekk candidat boobaa vidéo yi dañ koy denc rek wala ñu effacé waaye nag comme xamuñu ëllëg mu doon ñu ne dañu fagaru ba nga xam ne saa su ne dañ mën a waxtaan ak Sénégalais yi ci vidéo nga xam dañ ko enregistré woon préparé ko lii mooy di tax comme jot am nañ ko ñu ngi fii mënuñoo génn mënuñoo dem mënuñoo ñëw ñu ne kon nañu def ay vidéo amateur parce que li ci am solo rek mooy message bu jàll mu si am loolu rek solo rek mooy ñu demee ba war leen ko dégtal moo xam octobre la moo xam novembre la moo xam décembre moo xam janvier ba février sax ci élection ba saa su ne rek suñu leen war a dégtal am message ngeen mën ñoo gis suñu jëm dégg suñu baat loolu am na ci solo kon mbokk yi lii ay série vidéo la yoo xam ne dinañ ko enregistré daa di préparé schéma yi mën a am yëpp su jaree ñu def 50 vidéo nañ ko def boo nga xam ne la réew mu laaj jamono ju ne dañ am luñ leen ko génne gannaaw buñ ko enregistré nag daañ ko rawale boo ko defee saa su ne dinañu xam lan lañ war a def ñoom lañ leen war a génneel mu tombeek mu méngoo jamono jooju ñu génneel leen ko kon première vidéo bi nag dama koy def rek jëmale ko ci li ñuy dëgmal muy élection présidentielle wax leen lan mooy sama gis-gis laata loolu nag ma leen di wax ni ci jamono yi di ñëw bu dee ñoom dañu nekk jógewuñ ci ba teg ñu loxo man de nee naa noonu ba keroog mooy moom sàngoo suuf bu soobee yàlla damay xeex ngir dëkk damay xeex ngir gëm-gëm ji ma samay conviction xeex bi nag jamono ju nekk ak li mu méngool jamono ju nekk dina am mu méngool ndax ñoom seen plan mooy gannaaw bu ñu tegeroo nañu gaawantu ci seen dossier bii ñu mujjee génne nga xam ne moo ci gën a ñàkk solo daanaka dossier yi ñu mus a am ak man ci tribunal yi benn du ci dëkk ngeen jéggal ma ci kàddu gi ay fen yi neen la ay montage yoo xam ni Macky Sall ak nguuram ñoo ko monté rek ngir tilimal nit yàq deram faagaagal ko tëj ko ak yu mel noonu waaye bii ñu mujjee génne moo ci gën a ñàkk solo mooy amuñu lu ñuy wax amuñu dara lu ñuy wax lu dul corruption de jeunesse ci koo xam ne nee nga da nga koo jiiñoon ne dafa siif avec dëkk bi yëpp jël say nit yu santé yu war fu ne di wax ngir yàq ko yàq njabootam yàq réputation ci politique daal di am fu ñu jaar ak ñi war a àtte te Sénégal yëpp xam ko pour am li ñu bëgg biñ demee ba ñëpp xam ni lii du dëkk ñu ne malgré tout rek nañu am benn condamnation boo xam ne dina ko mun a bloqué ci wàllum lépp jëm ci élection am ñu fu ñuy fële dul corruption de la jeunesse ñu bëri jàppoon ni sax
ndaw ñi ni ñu riiree topp moo tax ñu def loolu ñuy wax corruption de la jeunesse ndax dafa di ay délits yu ñàkk fayda yoo xam ne amatul benn dëkk bu faydaw tuuti boo xam ne dañ fa fekk wax ju mel noonu dañ fa fekk genre délit yu mel noonu ñoom ñu ne ci loolu la ñuy lank ma xam ne nag ci lañ ma yéegal bii ba la ñuy waaj bu ñu demee ba teg sa loxo ci man mooy fexe ba sëf ma lu nekk amaana dañ ne touriste amaana dañ ne FDC la bokk amaana dañ ne dara waaje coup d'état lépp lu ñu mën a am dinañ ko fa dugal waaye liñ ci jublu mooy accélérer procédure bi gaawantu fexe ba seen juge d'instruction nga xam ñëpp xam nañ ni ñoo ko téye seen loxo di ko def loolu la ñu bëgg def instruction bu gaaw ñu ne entendre nañ ko ñu jege ko ne programme nañu procès bi waaye gaawantu fexe ba am condamnation même su dee première instance ndax xam nañ ni mënuñu jeexal dossier bi fii ak élection suñu defee ba ubbi dossier bu bees mënuñu koo jeexal fii ak élection ñoom xam nañ waaye liñ ci jublu mooy dañu fexe ba am dara loolu nag li ko andi yëpp nag moo ko Sénégalais yi mooy barki Dembo Ndiaye lii ci weeru juillet bi wala juin diggante juin ak juillet li fi am ba tax ay Sénégalais daal di takk seen digg jël avocat bi ñoo ko am Branco ñu def li ñuy def yóbbu ko fële ci CPI loolu mu métti Macky Sall. mbokk yi kàddu yi ñoo ko déggandoo kon kii di président Macky Sall li ko naqari mooy plainte yi ñu ko yóbbal CPI nga xam ne kii di Juan Branco moo ko porté ànd ak ay sénégalais yoo xam ne si nekk nañ ci réew ak bitim réew ñu maasee naqarlu li xew mbirum biir Sénégal dem kalaame leen fële ci CPI. waaye nag li kiimaane lool mooy président Ousmane Sonko am na lu ko yàlla may loo xam ne si lu kiimtaane la parce que da ngay dégg si biir waxam mu ne gendarmerie nationale ci biir gendarmerie nationale dafa am ay soppe biir police nationale dafa am ay soppe biir armée nationale dafa am ay soppe administration Sénégal tous les bords dafa am ay soppe yoo xam ne nee na ay patriotes lañ ba ci biir renseignement généraux yi ne dafa am ay soppe kon nag da nga mën a dégg ne kon agent renseignement généraux yi réeroon ñu ne dañ lañuy taxal ci mbirum Ousmane Sonko kenn du ko mën a weddi waaye li wér te wóor mooy ay patriotes ñi ngi ci biir administration sénégalaise ñi ngi ci biir armée nationale ñi ngi ci biir li nga xam ne mooy police nationale ñi ngi ci biir fépp foo xam si dañ fay yëngu fi ci réewum Sénégal parce que président Ousmane Sonko lii mu xam kat du am picc moo jógee fa ne naaw ñëw dee si ko déedéet du benn yonente yàlla boo xam ne si ay picc dañuy wax ak moom comme suñu maam Souleymane wala keneen ak keneen déedéet mënut a nekk noonu ay nit ñoo xam li xew ci réew mi nar giñ ko nar a sàkkal pexe ñëw jox ko information yi waaye nag li am solo wax na ko nee na du ma jot yenn information yi ba noppi nag toog balaasale samay loxo foog ma jug jëf wane loo xam ne si ku dégg sama kàddu da nga xam ne lii tegoon naa ko moo tax ci biir kàddu yaa ngi dégg mu ne bu fekkante ne lañu nar def nañ ko mu nekk ay série de vidéo yu ñu lañuy tegal benn bu ci nekk lañ war a toll bu jotee ñu tegal leen ko bu fekkente ne lañ nar dañ caa dellu ginnaaw nag nee na vidéo yi mën nañ koo effacer mën nañ koo denc kon nag da nga mën a xam ne kon li lu enregistré woon bu yàgg la teg ko waaye nag li yéeme mooy président Ousmane Sonko buy wax day mel ne li muy wax nii tey jii la xew moom daal kàddu yi moom kiimaane na lool te yëm nañu lool kon nag képp koo xam si patriote nga am na ci sa jàngatu bopp ñi ngi leen di bàyyi kenn ku ci nekk sa commentaire boo ci defal sa bopp ak ban jàng nga ci mën a am waaye ñi ngi leen ñaan ngeen wéy di abonné may doole chaîne bi di chaîne YouTube muy chaîne bi di MSTK TV yi la ñaan ngeen wéy di abonné di partage vidéo bu baax jaa ngeen jëf ci beneen jàngat